nag wallahu xabirum bi ma taamaluun yàlla nag lu ngeen def xam na kon responsabilité bu rëy boobu yow mi taxaw di àtte yow miy seere yow la yàlla waxal nee na nga taxaw ngir jëmbi yàlla seere dëgg te àtte dëgg te bañ nit moom la xiir ci bañ a àtte dëgg bañ nit moom la xiir ci bañ a maandu dëgg ndax yàllaa ngi sawet te loo def dana ko gis moo xam na ko kon nag maandul te àtte dëgg te seere dëgg الحمد لله نحمده تعالى ونشكره ونتوب إليه من سيئ ذنوبنا ونشهد أنه الله الواحد في ذاته المنزه في أسمائه وصفاته ونشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم نبيه ورسوله الأمين المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد فيا أيها الناس إن آيات كتاب الله وأحاديث رسوله صلى الله عليه وسلم لا تزال تحضنا على الإقبال على الآخرة والإعراض عن الدنيا وتأمرنا بأن نجتنب نواهيه ونمتثل أوامره وتدلنا على أن الخير كله في الانقطاع إلى الله والإعراض عن كل ما سواه والمسارعة إلى ما ينال به رضاه وترك كل ما يشغلنا عن ذلك من الفوائد الفاسدة وكل ما لم يكن فيه فائدة. وتذكرنا أيضا أن العبد المؤمن بين مخافتين أجل قد مضى لا يدري ما الله صانع فيه وأجل قد بقي لا يدري ما الله صانع فيه فليأخذ العبد من نفسه لنفسه ومن دنياه لآخرته ومن الشبيبة قبل الكبر ومن الحياة قبل الممات. نفعني الله وإياكم بالآيات وذكر الحكيم وهدانا وإياكم الصراط المستقيم. bokki jullit yi dinaa mën a sant yàlla na boroom subhaanahu wa taala gën jaarafeti sant te xewalam yu màgg yu bari yu limu wut yum nu defal jullit ci sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallama jaajëfal seexuna seex ahmadul xadim tey bokk yi noo ngi jëmale xutba bi ci tolluwaay bii réew mi toll ak responsabilité ñi ko yor ñu mu nekk ci seeni loxo. réew mi bokk yi jamono yii nu toll dafa nekk ci diggante sawara ak ndox nekk ci loxo yi nag ñoo xam ni su tabbee ci sawara yi ñoom la su tabbee ci ndox mi ñoom la te ñooñu duñ ñenn ñu dul attekat yi buñ ko ji kenn du kenn attekat yi. attekat yi jamono yi ñu toll loxo réew mi ci seeni loxo la ne ñoom bu réew mi yëngutoo ñooma bu réew mi dalee ñooma du keneen am nañ ci nag responsabilité bu rëy ndax réew mi dañoo wax ne séparation de pouvoir fab nañ yëf yi teg ko ci seeni loxo kon ñoo ci des keneen amootu ci responsabilité buñ ko jiñ kenn ak donte li ñuy wax ni am na ñu ne ci seen ginnaaw di leen pousse donte loolu am na it seen responsabilité ndax kum ci neexoon bañ ko ndax ñàkkul ñu ko bañ te dara fekku leen ci wala lu leen ci fekk jaral na leen ko kon nag yow soo ko nangoo kenn amatu ci responsabilité yow la kon àttekat yi jamono yi ñuy toll réew mi ci seeni loxo la ne bu yëngutoo ñooma bu dalee ñooma seen responsabilité la ñoom nag la yàlla waxal ci laay ji képp koo xam ne na ngay àtte wala ngay seere yow la yàlla waxal ndax àttekat ak seere ñoo bokk àtte ndax àttekat ci seere lay sukkandiku soog a àtte seere bu ñu maandoo àtte ba mën naa jub te àttekat ba maandu àtte ba mën naa jub su seere yee maanduwul même bu àttekat ba maandoo mën nañ koo juumloo waaye boobu boobaa responsabilité am du ca bari ndax loolu lañ ko sant sukkandiku ci seere kon seere ak àttekat ñoo bokk àtte ñoom la yàlla waxal di la yàlla waxal di waxal ci laay ji
yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina lillah shuhadaa bil qist yàlla nee na yéen ñi gëm na ngeen taxaw ngir yàlla te seere te atte dëgg ci maandu seere te atte ci maandu wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu nee na bañ nit ak een ko ngir say intérêt bu mu la xiir ci ñàkk a maandu bañ nit ak een ko ngir say intérêt bu mu la xiir ci bañ a maandu i'dilu yàlla nee na maandu leen huwa aqrabu lit taqwa moo gën a jege yàlla moo gën a jege ak ragal yàlla i'dilu huwa aqrabu lit taqwa maandu moo gën a jege ragal yàlla kon maandu leen kon seere bi ak attekat bi moom la yàlla wax foofu daa teetu daanee la ko nag wallahu xabirum bima taamaluun yàlla nag lu ngeen def xam na kon responsabilité bu rëy boobu yow mi taxaw di atte yow miy seere yow la yàlla waxal nee na nga taxaw ngir jëmbi yàlla seere dëgg te atte dëgg te bañ nit moom la xiir ci bañ a atte dëgg bañ nit moom la xiir ci bañ a maandu dëgg ndax yàllaa ngi sawet te loo def dana ko gis moo xam na ko kon nag maandu te atte dëgg te seere dëgg kon nag loolu kenn ku nekk ci attekat bi ak maandu ak seere bi am na responsabilité lañu foofu looloo taxoon sallallahu alayhi wa sallam ne attekat yi ñett lañu ñaar ñaa nga sawara benn kenn ki moo jëm moo dem àjjana ñaar ñu dem sawara mooy ki xamul dëgg tey atte ak ki xam dëgg ba noppi atte lu dul dëgg jéng ñooy ñaar ñëpp sawara lañ jëm te looloo bari nag kii dem àjjana mooy ki nga xam ne xam ne dëgg te atte dëgg su ne attekat yi ñett la nag tekkiwul ne attekat yi dañ leen a xaaj salasatu aslas ñetti sulus ñetti xaaj benn xaaj bi day dem àjjana tekkiwul loolu dafa bëgg ne attekat yi ñetti xeet la ñetti xeet la ñaar yaa nga sawara benn baa jëm àjjana benn boobu jëm àjjana junni bu ne mën na tey kenn junni bu ne mën na tey kenn kon lu néew la lu gàtt la lu néew la kon attekat bi na xam loolu moom mi ngi ci kàmb mu ngi ci buntu sawara mi ngi ci buntu sawara looloo tax boroom xam-xam ba ne ala fa'tabir yawma alqadaa'i wa fadlihi ida xasara allahu alxalaa'iqa abzaza yow muy atte taxaw ci kanam nit ñi di atte bala ngaa atte xalamal bis ba yàlla dekkal jaam yi ñuy pëlli par genn gar yi pullet ak sa fundoo sa fundaa ñu war laa woon sa jëf nee na xalaatal loolu def ko ci sa xel bala ngaa atte tazakkar xadiisan fàttalikol hadis ba fil xadaa'i ruwaatu wa sihaaxun hadis ba ñëw ci xadaa dañu ko nettali di ñoo xam ne lu wër la muy hadis bi ma wax léegi nee na fàttalikol hadis boobu boo ko xamul nga jàng ko yow attekat bi mu wax ne wade xirratal ahkaam yi nee na atte moom bul ko laal fenn bul ko jege waaye xaq laa tali bul méngoo mukk atte wala wulliita wala anna misran xad wulliita wa bagdaza donte jox nañ la misra ak bagdaad yëpp nga di leen atte bañal bul atte ndax danger bu rëy ngi ci daa di wax ne nag walaw qiila lii man ahmaqu nnaasi kullihim suñ ma laajoon kan moo gën a dof ci nit ñi asartu ila alqaadi wa qultu lahum hada damay xool attekat bi man leen kii moo gën a dof ci nit ñi képp koy nangoo jël responsabilité bi atte nit ñi nee na yow yaay ki gën a dof ci nit ñi ndax danger bi ci nekk kon ma ni attekat yi nañoo maandu bu ñu tàbbal réew mi ci kaw ci kàmb te ñoom nag ñoo ci def fii nag ñëpp ñoo ngi déglu ñëpp a ngi ne tekk nag di dégloo ñëpp tiit nañ ñëpp jàq nañ kenn ku ne yaa ngi def fi te attekat bi moo ci des mooy atte dëgg réew mi dal mu attew fan réew mi dem ci kada sawar bu boobaa responsabilité attekat nag rek waaye attekat bi bul mel mukk ne atte bu sa doom ba atte nag bu dëng atte bu dëng ak population bu dëng day alak aw xeet dañ koy misaal ci attekatu sa doom ba sa doom ab dëkk la woon dëkk boo xam ni bu yàgg la woon dëkk bu rëy bu rafet bu neex nit ña fa nekk beew lool nitu yàlla ku baax war a mbaamam togg soxnaam jaar ca pénc ba ñu daal di koy yuuxoo daal di koy dóor mbaam mi tëb daw ba mu tëbee daw soxna sa daana fekk dafa àndoon ak dara loola génn mu awar ba mu awar de ñu dóor mbaam mi jàpp ko këtt genn ba këtt nopp ya ngir ak reewante rek ak mën a toj waaye nag damay dem ci yoon ñu woon ko fa yoon ne mu dem ca xaadi ba kalaame ko xaadi ba daal di woote na di àtte ba ñu woote ñëw taxaw
mu ne yow gannaaw sa soxna sii waa dëkk bi ñoo dóor mbaam mi mu daanu la mu àndaloon génn dafa avorté mu ne ko waaw mu ne ñëw dëkk bee ko waral mu ne ko waaw mu ne ko kon liy àtte bi mooy jox leen ko ñu sëyal la ko ba mu amaat doom ñu delloo la ba mu amaat ñu delloo la daal dina ko mbaam mi ñoo këtt nopp yi ak genn bi mu ne ko waaw mu ne ko jox leen ko ñu koy liggéeyee ba genn bi ak nopp yi saxaat ñu delloo la ko mbaate nit ñi daal di tasaaroo yuuxaloo kooka xolam jeex mu xam ne yàlla fi sus mu wëlbati ko sax leeli loo xam suñu borom ñaan ko suñu borom far dëkk ba da ko far sadom amatut far nit ñi ak attekat baag lu xeet toog dëkk ba sadom ci la mu jaame tur bi rek a fi ne ak atte mooy li ma leen waxoon ni ab jaam saa su jaaxlee na dellu ci borom saa soo delloo sa borom rek mu dimbale tey nag ñëpp jaaxle ne ñëpp tàllal loxo yi borom bi mu ñëpp yuuxoo yàlla wallu askuréel sa tuuti ñoo yor réew mi bëgg alal réew mi askuréel sa tuuti ñoo yor réew mi bëgg ko tàbbal ci kàmb te it nag kenn dofu fi ñëpp xam nañ fi dëgg gën a kenn dofu koo dajal xam ne fi dëgg gën a ñëpp a ko xam kon nag bu ñu bëggee sànq bu ñu bëggee taal réew mi bu ñu bëggee jaxas si réew mi jullit yi jublu leen ci seen borom tàllal seen loxo tàllal loxo yi borom bi ak ñaan ko mu wallu ñi yor réew mi ki ci jiite yàlla da ko abal tuuti ci dooleem ji ci la somp tuuti abal la ko te diir bu gàtt mu nangu ko ngay baate ñëpp loolu kon bu mu la yàqal sa wayu tey sa ak sa bàmmeel ndax ñi fi doon def lu baax ba tey jii seeni sët ñu ngi koy sagoo ak di ko tiitaroo ñu di leen ko xañe ñi fi doon def sabaan ba tey jii seeni sët ngi sa ngi ñu di leen ko ñaawale kon ku fi lu fi waay def ëllëg si biir ba àdduna yi tukki say sët dañ leen koy nettali bu dee lu baax ñu di ko siggee bu dee sabaan ñu di ko siggee loolu mooy yàq sa way te nag ndiir si la yàlla amoon suñu doole jërul yàq sa wayu doom jërul yàq sa askan jërul yàq sa wayu kon nañu maandu nañu delloosiwaat xel yi te maandu te yàlla tax bañ a tàbbal réew mi ci kam attekat bi yàlla da ko abal ci sañ-sañam ba tuuti ndiir su gàtt la ko abal ndiir su gàtt mu nangu ko nga yemaate ñëpp benn nga dee ñu suul la sa bàmmeel niroog bàmmeel yëpp mbaa nga folli ko dellu carang ba yem ak ñëpp te loolu nag ndiir su gàtt la ndiir soosu jërul yàq sa way ëllëg ñu fi doon def lu baax ba tey jii seeni ñu ngi koy siggoo ak di ko damoo ñu fi doon defu savant ba tey jii ñu ngi koy wax seeni sët ak seeni doom ñu di ko jooy ak di ko làqatu te mënuñu ko faj lépp lu fi waaye def ëllëg ki si biir dañ ko nettali say doom dañ ko xoole say doom dañ ko xoole say sët da nga tilimal sa der da nga tilimal sa askan da nga fi bàyyi woy wu ñaaw te boo tabbee sa tabb bàmmeel dañ ko sawar bokk yi loolu ndiir si la yàlla may ndiir si la yàlla abal ci dooleem ji wala sañ-sañam bi lu néew jëru kon yal na yàlla def attekat yi kilifa yi déglu li may wax ndax jàpp naa ni dañ koo xamut waaye yemuñu yàlla ñu muñ waaye dañ koo xamut te kenn waxu leen ko loolu laa jàpp man ndax responsabilité bi ci ne te boo xoolee alxuraan mu wax la ko boo xoolee hadis mu wax la ko boo laajee borom xam-xam mu wax la ko suñu ko xamoon yaakaar naa ni ñemee yàlla eggul si ab jullit mu ñemee yàlla noonu dañ koo xamut te kenn waxu leen yàlla na def nag ñu dégg ko képp ku koy dégg te mën leen koo dégtal attekat yi na leen koo dégtal képp ku koy dégg te mën koo dégtal kilifa gu mu doon gune na leen ko dégtal kilifa gu mu doon gune da ngay farlu yamalewu ma ko ci kenn ñëpp a yem da ngay ëllëg da ngay dee ñu suul la suuf sa bàmmeel yem ak bàmmeel yëpp mbaa nga folli ko dellu carang ba yem ak ñëpp loolu moom yàlla mayu ko kenn nga mucc ci kon nag ñëpp a ci yem yàlla nañ ko dégg nag te yàlla xiir leen ci topp noonu nag yàlla na yàlla musal yàlla na yàlla sàmm réew mi yàlla na yàlla jàmmal réew mi yàlla na yàlla aar ba képp kuy tooñ wala nga di wala képp kuy tooñkat wala ngay ku dëng wala ngay ku sàmm sa intérêt boo nga tàbbal ci réew mi ay woowee yàlla na ko yàlla delloo te musal ci réew mi yàlla na nu yàlla jàmmal yàlla na nu yàlla jàmmal yàlla na nu yàlla jàmmal الحمد لله الجليل القهار مدبر الأمور ومقدر الأقدار سبحانه هو الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد المختار المبعوث للخلق بالتبشير والإنذار
وعلى آله وأصحابه أولي الأيدي والأبصار. أما بعد، فيا عباد الله، تذكروا قول النبي صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وقال أيضا: اغتنموا خمسا قبيل خمس، خذوا من حياتكم لموتاكم، ومن صحتكم لسقمكم، ومن غناكم لفقركم، ومن سبابكم لهرمكم، ومن فراغكم لشغلكم، وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا بميزان الشريعة جميع أعمالكم، وما وافق منها قسطاس الشريعة فدوموا عليه، وما خالفه فتوبوا منه واجتنبوه، واعلموا أن ما في الآخرة خير وأبقى. وعليكم ألا تزالوا خائفين وجلين مشفقين من خاتمتكم، لأنها غير معلومة لكم، وخطرها باق مع الحياة. جعلنا الله وإياكم ممن سبقت لهم الحسنى من الله. آمين. يغفر الله لنا ولكم.